bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Blancheret Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Blancheret Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد وشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليحب المصطفى خير الشيام asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk saalix si di leen ko defal mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique te mooy daara internat yi waa daara ji taxawal ci Touba ak Thiès ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tout tànk ñu jàngalal la ko alxuraan yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon yéen fan yi ci bayit wu tedd wi nekk ci xasida gu tedd gi bayit wi mooy tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te démb ñu nekkoon ba léegi rek ci baatub alxidma te mooy liggéeyal yàlla liggéey te yàlla rek tax te ñu andi woon ñaari tomb yi ci jiitu te mooy al iraada ak al ibaada wal xidma al iraada mooy carte d'identité bi lay dugal ci ak murit moom mënta ñàkk waaye jaamu yàlla itam ci sharia ak xaqiiqa itam du ci mën a ñàkk kon ñetteel ba mooy alhimma nag mooy pasteef mooy yitte waaw yitte pasteef moom la sunu yaakaar ak Cheikh Xadim taxawalee yoon wi ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul sunu borom tabaraka wa taala ndax yonent bi la sunu borom tabaraka wa taala yebal mu ñëw ci ak Cheikh Xadim Mbàkke Kajoor ne ko nag yaral taalibe yi ci yitte rabbi ashaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat bu leen yar ci njàngum kese kon soppil aw yarin kon baatub alhimma mooy passeef rek waaw ndax gannaaw boo xamee li nga bëgg te mooy ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla itam mëneesu ko jóg di ko wuti te jiitaloo jaamu yàlla ba noppi faw nga am passeef am yitte ngir am li ngay wut sëriñ Malick Bassine daana misaal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sa wasila wi nga xam ne nii mooy sab sëriñ ak yow taalibe bi dafa waxoon ne da ko misaaloon ci ab teen daal ne ab teen nee na yàlla mooy ndoxum teen ba nee na képp ku jóg wuti ab teen xamal ne ndox lay wuti nga gis kon baatub al iraada namm ngërëmul yàlla day daal di ñëwaat day feeñaat foofu koo gis muy dox wuti teen ba boo ne ko looy wuti ndox la lay wax mu ne yàlla mooy ndox ma waaye nee na kenn du ñëw ci ab teen it yër ndox ma ba seen ko rek daal ne dama mar rek daal di sóobu ci teen ba te ànd ak sam xel loolu kenn du ko def kon yàlla kenn du ci demal sa bopp nee na yàlla mooy ndoxam teen ba ngay séen nga xam ne moom la ñëppi wut mu ne lëmum teen bi mooy loolu ñu tabax nga xam ne mooy lëm mi pax mi nee na loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla it kenn mënu caa jëm te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te la sunu borom tabaaraka taala moo ko wax waaye gannaaw boo fekkee ab teen it mu am ndox amub lëm am lépp ñu raax ko nga seen ndox ma ba tey taxagu nga jot de faaw nga wutub goj mooy buum googu yi nga xam ne ni moo jotti ndox ma nee na buum googu yi nag mooy sa wasila mooy sa sëriñ bi nga xam ne ni moo dox sa digganteeg
yonente bi dox sa diggante ak suñu borom tabaraka wa taala mu ne waaye buum googu itam boo ko amoon rek te amoo defukaayu ndox du tax nga am ndox nee na faaw nga am ay baag nee na waaw faaw nga am ay baag yooyu boo ko amee itam nee na nag faaw ngay def yitte nag di root di ñod ndox mi muy ñëw mu ne kon yàlla mooy teen ba lëm mi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam buum gi te mooy goj bi mooy sa wasila baag yi mooy pësseefub taalibe bi taalibe bu nekk nu pësseefam toll ne la ay baagam di toll nee na juk gi ngay jukki nag mooy sa yitte di jukki ba keroog ngay barim ndox kon nga xam ne ni baatub alhimma itam ala kulli xaalin képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa di def alxidma baat boobu itam faaw nga boole ko ci say jumtukaay waaye am na beneen baatit boo xam ne moom la ñuy wax bennoo ndax Sëñ Tuubaa kat ay taalibeem ñooy yonent ñooy saxaaba yi rek daana wax ne ñoom ñooy seen bàyyi diine kon nag saxaaba yi nañ benn woon te lislaam digle ak bennoo taalibe yi Sëñ Tuubaa itam kuy sàkk ngërëmul Sëñ Tuubaa itam di def alxidma faaw nga ànd ko ak sa bokki taalibe waaye doo beru ndax Sëñ Tuubaa da ko àgg na sax ci ñaanal taalibe yi ñu mel ne ay xorondom wu ànd moom képp boo gisee xamal na ay bokkam dañ koo réer moo tax Sëñ Tuubaa bind na ñaan ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fii istigal asina wa shamlaj maa kon bu ëllëgee ñu ñëwaat ci beneen tomb ci yi nga xam ne ni jàpp naa ne mënta ñàkk ci jumtuwaay yi nga xam ne nii kuy def alxidma mënoo koo ñàkk yóbbuloo ñoo ngi sant mbokk jullit mbokk taalibe yi jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ku ci bëgg xam dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee def dara nga woote ci 77 633 77 56 Hikma nag day tënku yaa koy tingi ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañ kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf